bu ko defee Oustaz Mouhamadul Moustapha yow dañuy daal di ñëw ak yow ci waajtaayu bis ba naka la ñu koy waajee kañ la bis bi ba pare it nag ñu woo ca ñi nga xam ne war nañoo dimbali daara ji ñu xam ne bis boobu occasion lay doon ci ñoom boo xam ne mën nañ caa jaare yëkkati seeni ndimbal joxe ko même su fekkente ne dem nga jafe na leen waaw ku mënta ñëw it mën a ñëw waaw mën ngaa bañ a ñëw waaye nga ñëw waaw wàññiwul dara tabarkàllah Oustaz bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا mbokki jullit yi fu ñu mën toll di déggante ak ñun ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar du ñu sori ci nuyoo bi du ñu sori ci nuyoo bi dañuy wéeru rekk ci sunu mbokk yi nu jiitu muy sunu sëriñ sëriñ Malick Niang Seydina Omar sunu doyen ak sunu ustaas di sunu wéyjur ñu ngi basé wu ci ñoom rek dénk leen li des ci nuyoo bi ñu jàllaleel ñu ko waaye ustaas tey plateau bi yaakaar naa ni dina wuuteeg plateau yu bari li leen di wuutale mooy ki diriger plateau bi dañ koo jam fa mu méttee wallaahi sànq ba léegi maa ngi la gis ngay jaayu wallaahi da ngay yëg ni da ngaa dalal saw gan yow ci ahlul quran nga bokk ndax daanu nga bu yàgg wallaahi kon plateau bi mënta ñàkk am ampleur ginnaaw loolu itam li nu fi tax a daje ak ki nu fi tax a daje ak ñi fi daje li nu fi tax a daje di alquranul karim huwa alkitaabul munazzalu ala qalbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi wasitati jibril kon muy lu rëy ki nu fi tax a daje di bay alxaaji Xasan Ñang radiallahu taala anhu ñi fi daje di ay cadre ci l'islam di ay cadre ci dëkk bi kon loolu yaakaar naa ni daje bi dina am solo li nga doon laaj nag danañ ci sawar a tontu ndax yàlla dafa dogal nu am bés bu nu dëgmal boo xam ni nun dey wax dëgg yàlla ak ñi toog fii ak ñi fi nekkul ñëpp bis boobu bokk na ci bis yu nu gën a rëyle ndax association bi am na ginnaaw da di ay doomam nag dañoo majeuragul waaye am na ginnaaw macha allah daara ja at mu jot mu génne lu bëree bëri te ku génn yaa ngi ci biir association boobu ñu tuddee jamiyat xirriji madrasat Aynu Madi Jaaga te nga wane carte bi léegi loolu nag moo tax ñu gis ni bis boobu ñu dëgmal képp kuy jullit ci Sénégal war nga ci bàyyi xel ñu ngi la ciy invité ndax bis la boo xam ne yonent bi am na ci wàll jullit ñu am nañ ci wàll sunu borom moom lépp kon nag képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah bis bii ñuy bëgg a décortiquer nañ ci bàyyi xel bis ba bisub alquran la bu ñuy amal ca Aynu Madin Jaaga ñu ngi ko war a amal le 15 janvier bi nu dëkkmal incha allah di ko amal programme bi war a tàmbali 9h war a jeex 2h waaye li ci aju mooy ci bis boobu la donga yi fa jóge di profité ci occasion bi ngir mën a daw yóbbu seen barkeelu ca daara ja ngir mën a daw dem nemmeekuwaat ayyam kunna fi hadal buqa ngir mën a daw nemmeekuwaat kilifa ya ñu fa doon jàngal di ñu sa alquran sax at talaqi gis nga ki la daan tim di la sax foo ko séen da nga koy sopp ndax dalaa fekk nga doon yej bu kenn tojul mu fëgg-fëggal la ba mu am bën bu sew mu sol ko ba mu fees fattaat nga génn ku sañse nga sañse ku toog nga toog ku def lépp nga def lépp te nga fees dell ak lu kenn yorul loolu di lu yéeme bis boobu ci la ñuy dem nammantikoo ak ñooñu bis boobu itam ci la ndongo ya fa nekk di am occasion ngir retrouver waat seen ay waajur ci la ndongo ya fa nekk di am occasion ci retrouver yenn gan yi nga xam ne daan nañ leen dégg ku mel ni Oustaz Mouhammad daan nañ ko dégg ci Walfadjri muy waxal diine di sonn bis boobu la ndongo yi di teg bët di la taqamtiku di wane ni kii lañ daan seetaan mu nuy waxal ndax ñoom seen i kàddu soriwul comme ni ñu ko waxee ci Oustaz Sidi Lamine yàlla yàlla yërëm ko moo yoroon kàddu askan wi bu ko defee yooyu dafay am solo bis boobu nag wax dëgg di loo xam ni adduna yëpp dañ ko war bàyyi xel programme ba nii lay tëddee mooy da ngay gis ni bu nu xëyee njàngum alquran la yàlla dogal na nag sori gi ci sunu waajur bi wax daf ci joué
ñun ñi war a dem tey jugee Ndakaaru dañuy fanaan yàlla jar na lu ko raw wallaahi mbaalu ko bu ñu demee aljuma ji day mel ni ci la conférence bi ca la ca aju yëpp dara du fa mën sëriñ ba noonu la ko doon tërale doonoon ku yaatu woon bu ñu xëyee nekk ci programme bi dinaa dellu si ci moom alxuraan lañ koy tàmbalee bu ñu demee ba ci digg bëccëg gi ña fa teew ci ay kilifa ñi teewal état ñi teewal aada ñi teewal diine ji ku ne ñu jox la ca sa place nga jàllale ko bu ñu paree continuer suñu programme kon message bi dina yegg ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo réew mi mu ngoog ngir ñoom it seeni ndaw mën a ñëw ca jataay ba effectivement ngir seeni ndaw it ñu joxaale leen lu ñu dimbalee daara ja mu ngoog waaw kay na loolu di wax oustaz leeral nga li ñu bëggoon a tënk mooy xajal nañ fa ñëpp boo déggee ma ni ki fa toogal état mooy ñoom nañu yëg ni dañ leen a invité particulièrement ngir ñu mën a feeñ ci bis boobu ñi fa teewal diine jéeg ñi fa teewal yeneen barab yëpp ak association alquran yi association diine yëpp ñu ngi leen di invité ndax bis bu yaatu la kenn koo xam ne yaa ngi yëngul l'islam tamoo fa place amul bu ko defee kon ñu xam ni loolu invitation la bu mag a mag ngir ñoom di fa amal itam ay activité yoo xam ni yëpp dafay dellu ci ñi fa génne nga xam ni ñoo dajewaat kenn ku nekk indiwaat formation bi daara ji defoon ci yow léeg-léeg ñu am fa ay jotaay yu ndaw ndawaan yoo xam ne la fay tuuroo kenn du xam nu mu toll cadre yi nga gis fi mu ne koo ci gis fa mu toog la mu toogaale du la ko wax bu ko defee la waral loolu yëpp nag kilifa ga nga xam ni moo ñu fa yoroon man ci moom laa gisa nag wax dëgg ku ne da ngay wax ci sa mandute sëriñ daara boo xam ne da ngay jàngal nit mu jóge fa cofeelam di dolleeku ci yow waxul kenn formel association waxul kenn dellu si waaye ñun ñoo ko soppal suñu bopp ndax nekkin wu rafet kilifa gi daan na nekk ak ñun ci façon boo xam ni kenn mënu la ko wax sëñ bi ndongal daara loo yor di ko jàngal mu tawat sa doom sax doo ko fanaanoo nga jël ko fat ko sa néeg ci kilifa gu toll ni moom di la fanaanoo di la nemmeeku bés bu ne ca lewet ga daan nga def sax lu mat a duma mu woo la cappal la ñaari yar donga yi dañ koo xamoon ci moom dóor la ñaari yar nga dem fomp say ra koy ñëw semaine boobu yëpp dala koy neexal fu boolam dese ana diw fu boola ñëw jox la ko ci façon bi mu yore bi mu doon yare njaboot yi bu ko defee kooku nag koo fa yóbbu yaa ko xañ sa bopp de ndax bu paree dana ko sopp cofeel gu toll ni gim la sopp mbaam kooku mooy Baye Alxaaji Xasan yal na yàlla yeesal yërmandeem moo tax association bi yàlla may ñu sens bañ fay nekk année 2000 sunu magi daara yi formé woon benn association bu tudd Jamiyat Xiriji Madrasat Aynu Maari Jaag boobu maa ngi ca daara ja waaye tey yàlla mu ngi ñu natt ñu bokk ci ñi war di doxal liggéey bi di secrétaire général bi Seydina Omar mi mooy président bi nga gis ni sunu mag yooyu ñu ngi au passage ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla mu barkeel seen yëngu ñoom itam aaya bi xale bi wax rek daf ma delloo si waat bu baax a baax a baax ci li nga xam ni moom la ñu jëm mooy li mu wax sànq ni yaa bunayya innaha in taku misqaalu habatin min xardal fa takun fi saxratin aw fi samawat aw fi l ard yati biha allah wallaahi dama xalaat man avant may dem daara ja Baye Xasan lu taxoon mu choisir toog foofu di fa xaar yàlla di fa yor ay njabootu jàmbur ba pare wax leen ni leen sasuma kenn dara ngëm yàlla googu dimension boobu moo tax li sëñ maa ngi nettali léegi mu nu ci woon ñàkk il faut nag mu am foo xam ne dina fa def munaajaat ak boromam ñaan gam ñaanoon ca Makka mu ngi woon boromam ni ko rek teguñu fi ku dul yow bu ko defee kon waa réew mi yëpp nañ xam ni yàlla nag walillaahi junuudu samaawaati wal ard bu ko yàlla waxee nit ñeeg lépp ci la ñu dugg daara joojee la koy taawu du loxol Serigne Malick wala loxol keneen ci njaboot gi waaye jullit yi ñi yëpp ku ne am nga ci part de responsabilité ñu ngi leen cay woo di leen fàttali war sunu bis ba le 15 janvier xëy na bu dee yaatu na ndax waaw oustaz man li may laaj mooy c'est-à-dire wax nga ñu ne waa daara ji dañuy àndandoo dem fanaani waaye ki nga xam ne daa toogee këram bëgg moom jógal boppam ñëw fekkee si bis ba te war a ñëwal boppam ci wan yoon lay jaar ba yegg foofa pour tegtal mën a am leer ci boppam waaw bismillah waaw ki nga xam ne dafa jógee këram bëgg a ñëw ca daara ja ñu ngi fi amee ay numéro téléphone amit nañ fi chaise ci association bi mu ngi nekk Scat Urbam ci kër Seydina Omar moom numéro am di 77 611 77 81 boo ko woowee dana la tegtal ba nga egsi ca chaise ba ñun ñëpp fa la ñuy déparé def benn convoi daal di dem sunu numéro ñun itam comme ñu ngi fii Dakar 77 438 89 36 ku ñu woo danañu def yittey foo mën nekk ñu fexe ba nga
am yoon woo jaar ngir dem waaye ñu yëg ni rek waajtaay wa ca àjjuma ja lay doon incha allah teel a dem fekk ji bis ba ndax day teel a tàmbali incha allah fépp fu waaye tollu daal boo wootee ci numéro yooyu danañ la tegtal mbaa ñu boole la ci convoi bi dem incha allah d'accord ba nga mën a yegg d'accord incha allahu taala kon mu ngi noonu ñi nga xam ne am nañu yéene dem teewe ji bis boobu nga xam ne bisu leer la bisu faju aajo la bisu faru bàkkaar la bisu yëkkatiku daraja la ndax bisu alquranul karim la bis la boo xam ne ñi yëkkatiku ci réew mi ñëpp bañ di leen taaw loolaa leen yëkkati mooy alquranul karim koo fi gis ñu di ko naw di ko sukkal ak raamal la yëkkati ay waajuram yëkkati ay maamam alquranul karim la kon bisu alquran a ngoog yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a dem dégg ngeen adresse yooyu numéro yooyu nga xam ne joxe nañ ko ak adresse yi ku ca dem danañ la leeral bu baax waaye yow mi nga xam ne it am nga ndaw loo bëgg a yónni waaw ni ma ko waxee woon sànq ndaw yi nekk ci réew mi nga xam ne gaaw nañ lool ci bi yónnee ñoom tey ñaare moom foo leen yóbbu bu ñu yeggee seen borom kontaan maa ngi leen di joxaat numéro yi yónni leen ndaw yooyu ñu dem doxal leen 77 901 25 76 77 925 38 52 77 925 38 52 wala 77 901 25 76 mooy ñaari numéro yi nga xam ne képp ku am loo bëgg a yóbbante mbaa nga yónnee ko mu ngi noonu sama caméraman bi Seydina Alioune Balde nga xam ne Alaaji Saliou Bey jinne caméraman yee ko def nii mu mel jinne ja moo ko def nii mu mel tabarkàlla nee naa ko léegi romb nga jinne léegi njuuma nga jinne yaa ngi nii tabarkàlla Alaaji Saliou léegi njuuma nga jinne yaa ngi nii gis nga ko mu ngi noonu leer na nañ képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu ci daara ja waxuma rek pour bis bi de waaye fii ba déwén jéeg képp ku am loo bëgg a barkeelu te bëgg koo lebal yàlla ci njabootam gii numéro yaa ngi nii dawal ca boo ca dawalee da nga xam ne lebal nga yàlla te yàlla dana la ko fay insha allahu taala kon ñu ngi tàllal suñ loxo ñëpp di leen ko dagaan ngir ñu ñëw jàppale daaray alquran ji ndax maa ngi ziyaare waale it nag waa jaaga foofa ñoom njaga seen ni ma la ko waxee biig ñoom xaaj Maodo Malick Dieye nga xam ne samay wóllëre lañ yoo xam ne ñoom it miin nañu jaaga lool tabarakallahu ñoom tam ñu ñaanal leen yàlla yal na yàlla barkeel leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam xam naa dafa mel ni waa régie dañu may signalé waat waxtu wi waaye xam nga dafa am jataay yoo xam ne buy jeex sax doo ko yëg ndax bànneex bi nga cay jëlee te li ma wax ñii wallahi ñii yóbbu nañ ma foo xam ne tey gëj naa faa yegg lool man dama bëgg alquran waaye nag di ko dégg tam ci baat bu neex waaw daf may loolu moom dafa am leneen lu muy def ci man c'est-à-dire njàng mi rek neex na ma waaye boo ko tegaatee nag fa nga ko war a teg wa rattilil qur'ana tartila ja loolu it day juraat leneen tabarakallah kon ñoom yal na yàlla def leen ay mag def leen mag yu barkel ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam naa dañuy daal di bàyyi rek ñu def kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yu tàggoo ñu joxaat kenn ci ñoom wala ma sale mi nga ma doon wax mu tëj jataay bi tam ak alquran insha allahu taala ñu def kaddu yi nga xam ne kaddu yu tàggoo la Haj Malick lan la ñuy tàggoo lan la ñuy ñun de dañuy bàyyee suñu kaddu rek Oustaz Mor moom mu féetewoo macha allah Serigne bi Mouhamadou Moustapha ñu la béyk di wax ne alquran faaw na di ko jàng mënta ñàkk yàlla moo garanti ne dañ koy jàng wallahi inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuna kum neex kum naqari daañ ko jàng ba ca des mooy nag moo ko saytul boppam ku yàlla may chance nag nga bokk ci ña yàlla délégué nga bokk ca saytu ba am nga chance balaa jasan ca ñooñ la bokkoon yàlla ko yàlla dolli ay leer dolli ko yërmande ak njéggal góor gu baax góor gu woyof góor gu xam àdduna góor gu mën a yar gu mën a jàngale yàlla na ko yàlla fayal amiin yaa rabbal alamin daara ja nag noo ngi woon ñëpp ci parents d'élèves yi laay tàmbale muy way juru donga yi ci sama bopp laay tàmbalee nan takkuwaat te góorgóorluwaat te jàppale daara ji buñ ko jàppalee dana dem suñ ko jàppale wut dana dem sama mbokk mu baax di sama xarit sëñ Xaadim Njaay Rachid daf maa mas a nettali ne dafa am benn waay buñ ko yebal ca daara ja Mbàkke waa ji nag xam naa ne xeeti agent secret yu mel noonu wala daal am na lu mu fa doon wut suñu xaal bi ne ko kaay ñu génn fa ci saal bañ nekkoon ba génn ba ci bitti mu ne ko téenal nga xool ci kaw waa ji téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko asamaan mu ne ko asamaan si ku ko téye ba daanuwut mu ne ko yàlla suñu borom
mu ne ko ki téye asamaan si moo téye sama daara ji dara nga ci mënut ki la yebal dara la ci mënut booy boo nga dem waa ji tiitaanga la fa jóge ba muy dem kon nun way juru donga itam ku ci xoole ba la nga am akas néew balaa ji dafa wax yaa war a dundal sa doom kon fi nga toll rek ngay dundale fal yunfiq zu saatin min saati la nga man bul ko xeeb joxe ko ci daara ja ngir yàlla kon noo ngi woowaat suñu bopp nun noo ngi woo itam nag mbooleem ku yàlla man loo dara te di leen sant nag defalkat yàlla yooyu nga xam ne ña ngay def daara ca daara ja tañ di ko xam ñun nun lañ ko defal ay defalkat daaraan ca daara ja de yàlla na yàlla fay leen waaye ni ngi leen di woowaat ñu gën a taxaw noo ngi woowaat xirijiin yi di leen sant bu baax sëriñ bii ak ñim ko bokkal la ñuy def ca daara ji ñun way juru donga yi xam nañ ko dara umpul ñu nun lañ ko defal kon yàlla na yàlla dëgëral leen te fay leen waaye na ngeen takkuwaat de da ngeen takkuwaat bu dëgër a dëgër xam ne yëf yi seen yëf la ku daw nag sa morom ñëw alxuraan na ko wax booy daw rek sa morom dana ñëw kon yéen yàlla nattu ngeen jiite na ngeen gën a taxaw te xam ne yàlla ngeen di defal man dha alladi yuqridu llaha qardan xasana noo ngi woon ak état bi ndax ci lañ bokk ngir yàlla nañ geestu daara ji waxuma ay sarax de déedéet nañ boole ci budget bi ñuy joxe nañ ci jox daara ji te xam ne dañ cee bokk kon woo nañ ñëpp ca bés ba ñaan yàlla nu fekk ko ak jàmm insha allahu taala tam doxe na mu daan doxee amin amin wasalaamu aleykum wa aleykum salaam wa rahmatullah ana kiy tëj ak waaw moom mooy tëjaata waaw ku ciy tëj rek ñu jox ko mu tëj ginnaaw bi nga xamee ne nag sant nañu gërëm nañ bu baax a baax équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ñu doon ñu gunge tabaarakallaahu ñu am Alioune Balde fii ci wet gi am Pam Modou ak Pierre Mële nga xam ne gis ngeen ko ndeysaan dina def yitte ba yow mi wax wala yow mi jàng li ngay jàng di nga mën a am retour boo xam ne dana la noppal kon moom tam ñu ñaanal ko yàlla na yàlla defar ay mbiram ci barke yonent bi ci kaw Cheikh Tidiane Diop ak Abdoul Aziz Fall ak Mbaalo ña nga fa waaye ni ma ko waxee woon Cheikh Loum ak Ousin ci décoration plateau bi Oustaz Hassan ci coordination bi waaye Jim Diouf service commercial moom tam duñu ko fàtte yal na yàlla barkeel ko bu ko defee ñu bàyyi kenn ci ñoom mu tëjal ñu ak alquranul karim ci ay ayat ñu tëjee ko jataay bi jox leen dig daje alxamis ji di ñëw ak beneen jataay ci seen émission tant yi balay boobu ñu ñaan yàlla dolli jàmm ak sutura ak naataange ci réew mi ak mboolem réew yi jullit yi hada bayanun linnaasi wa hudan wa mawidatun lil muttaqin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين
sadaqallahul azim. mu ngi noonu jërëjëf yal na yàlla barkeel ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon jataay baa ngoog waaye nag rendez-vous bi le 15 bii la insha allahu taala ca aynu maadu jaaga insha allahu taala mu war a nekk bisu alquran kon yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullah